Yes, salam alaikum, salam alaikum. Je suis tous les citoyens sénégalais. Je suis Ahmed Cisse. Ahmed Cisse, si vous avez des gens qui ont des talibés, Ahmed Cisse. Je suis Ikra. Ahmed Cisse, nékal ndayou niit. Akhran du fo kay sa bay sax momu boy bu nuy wul ma nekkal ndayu nit Ahmed Cisse nekkal nday nit nekkal nit fega da nga fanaw ñoo la gëna fanaw fuf nekkal ndayu nit dal say turay say parfum nga nekk nday nit say affaire yoy di ngandel xour nekkal ndayu nit Ahmed Cisse nga fala yam nak